saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziara di am mbégte ci bis bii nga xam ne ci la ñuy fàttaliku jàmbaari Serigne Touba ja Serigne Abdou Lahad Mbacké mbokk yi xam ngeen ni bis bi di bis boo xam ne dañ ciy fàttaliku Serigne Abdou Lahad di bisub ñaan waaye di bisub daje bokk yi di silatu rahim mooy jokk ak bokk xam ngeen ni mboolem yoonu murid yëpp dañuy àndandoo di wër njabootu kër Serigne Abdou Lahad gi ñu nekk fii nag ci asalem ci kër Serigne Dan Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké ñu fekk fi Serigne Ahmadou Diouf xalifa Serigne Modou Diouf Lambaye mu ànd ak njaboot gi yëpp ñu nekk nii ci ginnaawam ñu ñëw doon amal seeni ziar ci ki nga xam mangook mboolem njabootu Lambaye yëpp rek ñoom ñëpp àndandoo nañ ñëw fii nga xam ne mooy kër Serigne Mahmoudan Mbacké moom Serigne Abdou Lahad ginnaaw boo xam ne Serigne bi muy Serigne Ahmadou Diouf siyaar na ki nga xam ne mooy Serigne Mahmoudan ba noppi kaddu yi la yëkkati joxlante ko ak télévision Samadiyya TV. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon fi daaw ci xat-xati jamono ji ni mu metteeg ni mu yaatoo waaye sama borom dimbale nu ba nu teewaat fi fekkaat fi Serigne Mahmoudan mii nga xam ne fi Sénégal toll ci moom ak fi mu toll ci Sénégal fi mu toll ci taalibe ak fi taalibe yi toll ci moom kenn ku ne boo wéete da ngaa jàpp ne Serigne Mahmoudan yow rek yaa ko fi tegoo cër bi nga ci am kenn amu ko ci waaye nag muy doxee noonu ci fonk nit ci bëgg nit jàpp nit ci yëg nit loolu nag da di Serigne Touba noonu amuñu ci misaarit ñëpp la ñu bëgg ñëpp la ñu jàpp ñëpp la ñu fonk waaye nag da cay am jikko yi mays na ko wax sañ koo wax te doo ko wax ci ñëpp ndax damay faral di wax ne moog Serigne Abdou Samad dafa am lu ñu róole fonk gi ma leen fonk koo xam ne Serigne Touba jagal na sa mbir boo tëddoon tëju lépp dafa fekk sa dara du taxaw waaye foo leen fekk ñi ngi def lu taaral yoon wi ñi ngi wax lu yokk yoon wi ñi ngi wax lu ko dara jaal ñi ngi wax lu ko sagal loolu bokk nañ ci liñ leen nawe ndax nag Serigne Touba ku muy sa maam rek am nga sos rawatina nag doomi Serigne Touba yi kon ginnaaw bis kenn ci lañ nekk muy Serigne Abdou Lahad lim daj ci réew mi daj ko ci yoon wi daj ko ci lislaam daj ko ci bokk daj ko ci Touba foo waay mën a nekk lu say at néew lu mu bari loo ruq-ruq lu gàtt àlluwa xam nga ne liggéey na Serigne Touba liggéey boo xam ne bii benn liggéey mënu ko féete kaw benn bi ci des nag di Lambaye ak Serigne Abdou Lahad ndax Serigne Mamadou Diouf mi nga xam ne moo nu meññ ak Serigne Thierno njaboot ak Serigne Aliou jëpp ndax mën naa ne rek diggante Serigne Abdou Lahad ak Serigne Aliou foofu moo gën a gàtt ndax ña xam danañu xam ña fekkee nañu donte ña fa des bëreetuñu waaye nag noonu seen dara doonu ca génnu seen lépp Serigne Aliou la lépp Serigne Aliou lépp kër Serigne Abdou Lahad la lépp kër Serigne Touba la kon nag taxawaay bii nga xam ne Serigne Mahmoudan am na ko ci yëg taalibe ak bokkoo leen ak fonk leen ak jàpp leen ak di leen teral ak yaatal boppam ak suufeel boppam ba ñëpp ñeme ko loolu ñoo ngi ñaan sama borom guddal aw fanam te yaatal wërsëgam sant nañ bu baax gis nañ taxawaay bi gis nañ jàpp gi gis nañ ñemeloo gi mu ñemeloo boppam lépp lu nu yëngut bu nu gisee gis ko bu nu geesoo daañu ko ci gis yàlla na taxawaay boobu yàgg lool lépp lu sëñ Abdou Lahad yéene woon lu mu façon lu mu naaloon lu mu bëggoon lëggeel sëñ Touba yàlla na ci def waar woo xam ne bi wenn waar du ko féete kaw ci dara ji borom Touba noo ngi leen sant bu baax di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf mbokk yi lii mooy kaddu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci Serigne Ahmadou Diouf ak mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoom la àndal jóge Lambaye. saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye